Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokki seetaankatu Annaba TV comme niñ ko waxee woon ci dars bu wees rek incha allah dars bu wees dañoo waxoon li nga xam ne moom mooy njëriñu root tey nag dañuy fas yéene wax li nga xam ne moom mooy loraange yi nga xam ne moom moo nekk ci root. Balaa ñoo dugg ci loolu mbokk bi bu fekkente ne bii mooy première fois ngay seetaan chaîne Annaba TV abonné ci chaîne bi partager vidéo yi ak say mbokk incha allah. Pour seetaan vidéo Annaba TV boo duggee ci YouTube bi boo tapee Annaba TV rek incha allah moom lañ leen njëkk a indil donc nga dugg section bi nga xam ne foofu la vidéo yëpp nekk di nga leen fa fekk donc aussi tamit tegal neen la fa ay playlist incha allah boo bëggee seetaan rek ci yoon bu yomba yomb kon ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy leçon bi incha allah. Bon, root nag bañ ko waxee waxoon neen ay njariñ yu bari ci moom du caagin ne nag amul ay lorange bi ci njëkk rek moom mooy sécurité bi nga doon am. Ça veut dire constructeur portable par exemple bu fekkonte ne Samsung moo defar portable sécurité bi nga xam ne moom la doon jox sécurité boobu danga koy ñàkk danga koy perte donc léegi nekkatoo ci en sécurité donc parce que léegi dajji nga sécurité bi nga xam ne moom la Samsung defoon ci portable bi léegi mën nga dugg ci fichier yëpp donc nekkatoo ci sécurité daal ci wax ci gàttal. ñaareel ba moom mooy mise à jour yi nga xam ne constructeur portable bi doon na la ko jox donc mise à jour yooyu day dagg dootoo mën a def mise à jour automatique ci biir portable bi lu dul ne nga flashé portable bi ak ROM bi nga xam ne moom moo wàccaale ak mise à jour bi donc loolu ñaar yooyu ay lorange la yi nga xam ne moo nekk ci biir root donc ñaar yooyu rek déjà ay lorange yu mag a mag la aussi tamit day gaaw jël virus donc loolu ñàkk sécurité bi nga xam ne moom moo am ci ñàkk sécurité bi nga xam ne moom nga dambu moom la constructeur bi daan la jox moo tax yomba jël li nga xam ne virus boobu noonu yomb. Bon si tamit root daal ndax man dama koy utiliser wala duma ko utiliser ak li ma fi wax yépp ci ñàkk sécurité ci yeneen ci ñàkk mise à jour ak yooyu mbokk bi man wax dëgg yàlla damay utiliser root waaw damay utiliser root loolu benn question la ba ma bëggoon tontu quoi incha allah xam naa dinañ ci gën a yaatal suñ demee bay wax nan la ñuy rootee ak yim ñuy jariñ yooyu yëpp instant yi dañuy expliquer rek waxaguñ yim ñuy jariñ ak defaguñ ay ngeen gis daal dañoo bëgg def lépp ngeen gis ko ñu teg lépp ci état donc jàngale neen tey lan mooy root njariñam yeeg ak lorangeem kon incha allah leçon bi di ñëw ñu war leen nan la ñuy defee root bi ci topp incha allah ñu war leen benn njariñam bi ci toppaat ñu war leen benn njariñam ba baa ñuy dajal leçon yi yëpp incha allah mbokk bul fàtte abonné ci chaîne bi partager vidéo yi ak seen mbokk ak ñëpp ñi nga xam ne mo jàpp nga ne am nañ yitte seetaan li nga xam ne moom mooy vidéo Annaba TV wala vidéo technologie ci anam bu nekk mbokk bi kon fii lañuy yam ak yéen ba jëmmi jamono incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu